jërëjëf Serigne Oustaz Mor Diop ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi teew na dugg si na léegi bismillah Serigne bi dalal ak jàmm Oustaz Mor Diop ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci waxtaan wi rafet na am na solo te teewlu nañ ko bu baax te dugg na suñu xol it nag li nga wax ak bokk dégg nañ ko ñun ñëpp war nañ koo yóbbaale ku dem gën a téye sa bokk gën koo sàmm mbokk boobu nag moom laay bëgg a waxtaanee askan wi nga xam ne moom la ñu bokk ñun muy askanu Njaayeen famille mbokk yi lan moo tax ñu ne Njaayeen famille lan moo tax ñu ne Njaayeen famille Njaayeen famille bari na ay sant am na Sekk am na Jóob am na Faal am na Mbooj am na lu nekk waaye lan moo war a Njaayeen famille lii sama ko Njaayeen famille mooy sunu maam mi nga xam ne moo meññi maam yi nga xam ne moo ñu lëkkale ñun waa Njaayeen famille muy maam Ibrahima Magay Njaay ñu ko doon dàkkantele baayam moo tuddoon Magay Njaay ñu ne ko Ibrahima Njaay moom Magay Njaay Magay Njaay moomu kan mooy way juróom ñu ne Moor Buri Njaay Moor Buri Njaay mooy way juru Magay Njaay Moor Buri Njaay nag bu mu ko waxee sa xel war naa dem ca buur ba woon ca Jolof ñu koy wax Alburi Njaay Alburi Njaay moomu moo Moor Buri Njaay mii wax na ñu ne ñoo bokk benn baay way juru jigéen nag deseer nañoo leer waaye baay bi moom leer na naññi lii ñuy wax nii nag ñi ngi ko toftale ci mag ña ka ca njëkk mooy sunu maam Njoogu Njaay yal na ko yàlla dolli yërmande te dolli ko tawféex ak sunu baay Dawda Njaay mi kenn du fàtte ci jotaay bi yal na ko yàlla dolli yërmande te dolli ko tawféex saa yu ko tuddee sunu xol tooy baay Dawda Njaay ak sunu baay Cheikh Mbay Fall sunu baay Cheikh Mbay Fall moo magal jotaay bi maanaam mooy kilifa jotaay bi moom mooy xalifa bi wax nañu ne moom mag ci sët Maam Ibrahima Magay Njaay fi mu toll nii yàlla na yàlla guddal aw fanam te dëgëral ko mu yàgg ñoo gunge ba ca kanam Moor Buri Njaay moom moo Alburi Njaay ñoo bokk baay ña nga nekkoon sa Jolof bi yàlla dogalee seen waajur génn àdduna li ñuy wax ci ay doomi baay rek am xëy na ak réeroo am ba Moor Buri Njaay moomu gàddaaye fa waaxu wuti ay dëkk yu bari jaar na fi ay dëkk yu fasante goo waaye dégg naa mën nañu ci lim legat baawoo Moor Buri Njaay moomu nag moo jur maam Magay Njaay maam Magay Njaay jur maam Ibrahima Magay Njaay mi nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane ay doomam ak i sëtam maam Ibrahima Magay Njaay dafa taawloo ko ñuy wax maam ma jëmmu Njaay dafa taawloo ko ñuy wax maam ma jëmmu Njaay maam ma jëmmu Njaay am rakk ju ñuy wax maam ma Demba Njaay amaat ku ñuy wax maam Maxtaar Njaay waaye ñu amaat seen jigéen nag muy maam Faa Meew Njaay ñett ñu góor lan ak kenn ku jigéen muy maam Faa Meew Njaay moo doon seen jigéen bu ko defee buñ dikkee ci njabootu maam ma jëmm Njaay ci lu ñu mag ñu wax amoon na juróom-benni bant ci njëkk ci ay bantam mooy maam Maxtaar Njaay maam Maxtaar Njaay ak njabootam a ngi fi waaye duñ ci mën a àgg ndax temps bi moo ñu ko dul may am na rakk bi ñuy wax maam Dawda Njaay ak njabootam ngeen fi waaye jot bi duñ ko may am na rakk bi ñuy wax maam Maxtaar Say Njaay ak ku ñuy wax maam Ibrahima Njaay ak ku ñuy wax maam Moor Ngeseli Njaay ak ku ñuy wax maam Sukay Njaay ak ku ñuy wax maam Ramata Njaay
maam Ramata Ndiaye moom ab sant ma ngi nii toog den ak Baye Góora Ndiaye muy Alhaji Fall Serigne Alhaji Fall ci ay satam la bokk ndax maam Ramata Ndiaye moo meññ maam Fama Seck mu meññ ko moom muy toog bu ko defee maam Mademba Ndiaye di rakk ci maam Jëmm Ndiaye maam Mademba Ndiaye moomu moo meññ ko ñuy wax maam Jibril Ndiaye maam Jibril Ndiaye moomu ak njabootam ñu toog ci biir baas bi mën nañ cee tudd Baye Dawda Ndiaye ak sunu Baye Aline Badara Ndiaye mais toog maam Jibril Ndiaye sunu ak ku ñuy wax maam Moudou Ndiaye Leget ak ku ñuy wax maam Mor Samb Ndiaye ak ku ñuy wax maam Fat Ndiaye ak ku ñuy wax maam Anta Ndiaye gannaaw bi nag am na ku ñuy wax ne maam Demba am na doom ju ñuy wax maam Fama Ndiaye maam Fama Ndiaye moom it ci njabootu maam Demba bi lan wax bu ko defee tamit maam Ibrahima Ndiaye ñetteelu doom moom muy maam Makhtar Ndiaye maam Makhtar Ndiaye moo meññi Baye Aliou Ndiaye Baye Aliou Ndiaye mooy woy juru Baye Dawda Ndiaye ak ku ñuy wax maam Mor Ndiaye ak ku ñuy wax maam Moudou Makhtar Ndiaye ak ku ñuy wax maam Fat Dieng Ndiaye ak ku ñuy wax maam Adama Ndiaye Leget moom mooy ci njabootu maam Makhtar Ndiaye gi la bokk ñoom ñëpp seeni sët ak seeni sëtaat ñu ngi fi bismillah kon dafa mel ne waxtu bi li nga wax dafa jot kon ñu yemale foofu kàddu ba julli ba pare bu ñu jullee pare Alhaji Ndiaye Cheikh Ndidi dina commencé waxtaan wi incha allah kon waxtu julli ñu waaj ko te ñun ñëpp ñu dellu si waat ci baas bi rek àggale li des si liggéey bi li des bëreetul incha allah. maam yi maam Baara Ndiaye da koo tàmbali na ko ñëpp ñaanal mu àggale ko bu àggee suñu njëriñ lañu doon ñun ñëpp ndax su àggee yow mi am yitte xam samaam da ngay ñëw tiim calendrier bii boo ko tiimee soo mënee liir da ngay liir ba gis sa waajur xam ci nga bokk loolu mooy sabab fii maa ngi yemoon ci njabootu maam Fama yow li des mën naa koo àggale fii dëgg la sama mbindum nasaraan la te li ma ci xam bëriwul waaye ma jéem rek ngir présenté ko nit ñi maam Fama yow Ndiaye moom mel ni ku ñu wax maam Marema Diop maam Marema Diop mel ni maam Ndiobu Ndiaye maam Ndiobu Ndiaye mi xam maam Marema Diop moom mel ni ku ñuy wax maam Mbaye Ndiaye kon maam Mbaye Ndiaye ak maam Ndiobu ñoo bokk benn waajur maam Fama yow am na doom ju ñuy wax maam Fa Demba Diop maam Fa Demba Diop maam Fa Demba Diop mel ni maam Diobali Fall ak ku ñuy wax maam Demba maam Dame Fall ak ku ñuy wax Baye Cheikh Mbaye Fall ñii ngi doon wax ne mooy xalifa bi ñooñu maam Fa Demba Diop moo leen mel ni maam Fama yow am na doom ju ñuy wax maam Awa Ñaam Diop maam Awa Ñaam Diop moo mel ni maam Marema Diop ak ku ñuy wax maam Balla Seck ak ku ñuy wax maam Moudou Marema maam Moudou Buri Ndiaye maam Fama yow moo mel ni ku ñuy wax maam Moudou Wade Diop loolu dañuy door a tàmbali liggéey bi ñooñu seenu njaboot ak seenu daan ci ñëw mooy li wax léegi bu àggee bu soobee yàlla sët yi ak sëtaat yëpp dañuy nekk ci kàddu bii
maam Modou Wade Diop maam Fane moo ko meññ ak ku ñuy wax maam Alxaaji Diop ak ku ñuy wax maam Modou Fane Diop ak ku ñuy wax maam Sayko Diop ak ku ñuy wax maam Ndiaye Diop ñoom ñëpp njabootu maam Fane la seenu njaboot am nañ ko waaye liggéey bi tax na moo ko mooy ba a séegul kon maam yi noonu la tëddee mooy li ko saas mën a doon wax léegi ne mbokk bu ne dafa am sabab lii mooy sunu sabab lii mooy maam yi nga xam ne ñu mooy nekk ni moo war a jotaay bi kon ñu ngi jéggalu ñëpp temps bi dafa gàtt waaye ñu ngi fàttali rek ñu ngi si rendre hommage Baye Adama Ndiaye Leget ak Baye Saliou Ndiaye yal na leen yàlla dolli yërmaande te dolli leen tawféex ak Baye Ibrahima Diop bi nga xam ne moom lañ dara jaare bés bi yal na ko yàlla dolli tawféex dolli ko ay leer kon Serigne Modou Bari Diop bismillah xanaa yi si wax ne moom lañ jox